Bismillah, barke borom Touba dëggaloo Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina nee na adoom yàlla suñ borom du jéggale bàkkaar dem jébbal sa bopp koo xam ne tanewu la, maanaam ab sëriñ boo xam ne tanewu la ci jaamu yàlla nga dem jébbal ko sa bopp, suñ borom du baale bàkkaar boobu. mu dëppook wax ci nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di wax ci diggante sëriñ akub taalibe, ndax ñoom ñaari jëmm kenn lañ. lu Cheikh Ibra wax rek lu Sëñ Bamba wax lay tegtale, waaye lu Sëñ Bamba wax rek lu Cheikh Ibra jëf lay tegtale. moo tax Sëñ Bamba daane sëriñ ak taalibe ñeenti yoon yi rek ñoo ci am. Sëñ Bamba daane njaacaar gumba njaacaar gumba. Sëñ Bamba daane njaacaar ci yoonu yàlla ci diggante taalibe ak sëriñ mooy taalibe bi nga xam ne yàllaa ko tax a jóg, njaacaar la ci ut ngërëmal yàlla, ak sëriñ bi nga xam ne yàllaa ko tax a jóg. moo tax Sëñ Tuubaa ne kon taalibe bi nga xam ne yàllaa ko tax a jóg mu jébbalu ci sëriñ bi nga xam ne yàllaa ko tax a jóg, ñoom ñaar ñëpp njaacaar lañ. mooy buñ demee ba yegg ca kàmbu ga dañuy wër kàmbu ga jàll, ndax yàlla sa borom moo leen boole. loolu nag dañ ciy leeral ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ca keroog ba muy jébbalu ci moom sa Mbàkke Kajoor. bokk na ca kàddu yu ko Cheikh Ibra wax, dana ko sëriñ bi may seet dina am leeru biir goo xam ne ku jébbal ci moom loo taq mu fóot la ba nga set wicc te kum gërëm nga raw. daan na ko sëriñ boobu mboolem lu ab yonent jëfoon dina ko jëf ba ñëpp xam ne yonent yi njëkk yi dëgg lañ, waaye mboolem lu wàlliwu jëfoon dina ko jëf bañ xam ne wàlliwu njëkk yi dëgg lañ, waaye mboolem lu waay yàlla jëfoon dina ko jëf bañ xam ne nit ñooñu suñ borom yabaloon ngir ñuy jubal jaam ñi ñu dëggu lañ, te it ñu jóge fi yàlla saa borom lañ te am ngërëmam. kon njaacaar mën nañ cee jël diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra niñ doxee, nga xam ne Cheikh Ibra lim doon ut ci moom loolu la fekk ci Sëñ Tuubaa muy ngërëmal yàlla. mu ànd ak moom ci ngërëmal yàlla googu ba am ko jeex ci moom tàkk. kon Cheikh Ibra njaacaar la woon ca lam doon ut muy ngërëmal yàlla, waaye nag mu ñëw jébbalu ci koo xam ne njaacaar la ca lam doon def mooy liggéeyal yàlla. kon mooy taalibe bi yàlla taxoon a jóg ak sëriñ bi nga xam ne yàllaa ko taxoon a jóg. moo tax Cheikh Ibra raw ci moom raw goo xam ne ku dul Cheikh Ibra moo la gën a raw ci Sëñ Tuubaa. kon ñu dikk ci njaacaar gumba. mu ni njaacaar gumba mooy sëriñ boo xam ne yàllaa ko tax a jóg, bu ab taalibe jébbaloo ci moom te yàlla taxukaa jóg, buñ yegsee sa kàmbu nga sëriñ ba day wër jàll taalibe ba tàbbi ca biir, ndax yàllaa ko taxutoon a jóg. kon ku dugg ci bàmmeel gisoo fa sab sëriñ bu ko sikk, da ngay seet ndax yaa ngi doon jëfee lam la doon digal, ndax yaa ngi doon moytu lam la doon tere. bu fekkee yaa ngi doon jëfe lam la doon digal, fayuk jëf googu mooy soppeeku meloo sëriñ ba di la wéttali ci bàmmeel ba ëllëg yomal xiyaam saa taxaw mu ràmb la nga jàll. bu fekkee nag daawoo jëfe ndigal loolu, leneen loo gis na nga xam ne ñàkk jëfe ndigal moo la ko teg, te Cheikh Ibra nee na jëfe ndigal doy na xam-xam. kon nag nañ ñuy sax ci jëfe ndigal gannaaw buñ jébbalee suñ bopp koo xam ne mënoon nañu fa yàlla. mu ne gumba njaacaar mooy taalibe boo xam ne yàlla dakaa tax a jóg, bu jébbaloo ci sëriñ boo xam ne yàlla taxukaa jóg, bu ñekkee sa kàmbu ga taalibe ba day wër jàll, ndax yàllaa ko taxoon a jóg. ndax sëriñ ba lam ko doon digal
taalibe bi di ko jëfe ci lu baax doon sëriñ ba amutoon farlu di ko jëf moom ma nga doon farlu di ko jëf ngir ut ci moom ngërëmal yàlla. looloo tax day am leer gu tax mu mën a wër kàmba nga jàll sëriñ ba des ci biir. kon lu baax ku lu koy digal ak melaw wu mu mën a yor sax ci rek di ko jëf te xam ne jëfi kenn saa borom du ko jaawale ak kenn ak lu nit baax baax ak lu mu jege jaxe ku baax. mu des bu ñeenteel bi muy gumba mooy ki nga xam ne ba muy jébbalu ci sëriñ ba yàlla taxu kaa jóg waaye ci sëriñ ba mu jébbalu tamit yàlla taxu kaa jóg. nee na ñoom ñaar ñëpp buñ yegsee sa kàmb ga dañuy daanu ndax kenn la ci yàlla taxutoon a jóg. kon nag yàlla nañ suñu borom dimbali ba ñuy mën a xam gaay yàlla yooyu bay mën a am gaay yàlla yooyu bay mën a am tawfeexu mën leen a liggéeyal te jamono jaxasoo na lool. kon nag képp koo xam dangaa jël sa ruu di ko jox nit na nga ko xam bu baax ndax xarum jàmbur dong buñ la ko dénkoon nga toog ba mu yàgg ñu ne xar ma tuur na ñeex ma wala tuur na ceeb ba wala tuur na añ ba balaa nga am jàmm dangaa xam ndax xar miñ la dénk la wala meneenum xar la. te bu fekkee ne xar miñ la dénk la bu fekkee lu ñu war a fay yaa koy fay bu fekkee lu ñu war a lijjanti yaa koy lijjanti te moomoo ko te am xar képp la rawatina nit ku mat sëkk ak ruwam ñu jébbal la ko. moo tax sëriñ buñ ne jébbal naa la sam bopp te sa fit demul xamoo leen ne ci njébbal. kon ñi jébbalu tamit war nañoo xam bu baax fi ñuy jébbalu waaye ñi nangu jébbal tamit war nañoo xam bu baax lan mooy nangu jébbal. yàlla nañu sëriñ bi boole dimbale taxawuñu defal ñu tawfiix barkeb Cheikh Ibra. mu doon ànd ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra seen ndongole Baye Fall Dieng la wakkaana xan Touba Italie di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir doolay maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina jërë ngeen jëf. Allah